Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff en face hôpital CTO Taïf Karo nag Jibi Bamba mooy gérant bi mbokk yi Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo nga mën fi fekk ay karo italien karo espagnol wala karo indien ngeen mën fi fekk ay karo poli 1,20 m pour seen ay salon wala salle de conférence ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette ay grès poli 60 ay plinthe wala ay baguette ba ci ay karo parquet lépp am na ci biir Taïf Karo ay karo espagnol 60 wala 40 marche escalier wala contre marche mbokk yi lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo boo jëndee karo yooyu dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir defal la ko cadeau muy chaise anglaise lavabo ba ci lépp luy taaral salle de bain waa Taïf Karo dañ la koy may moo xam kër gi nekk niveau 1 niveau 2 wala niveau 3 Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène sama mbokk yi yéen ñi nekk ci diaspora bi am seeni sànca fii ci Sénégal bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85 ak Touba Taïf Karo ñooy number 1 ci wàllu jaay karo. dama xam naa ne liggéey na man mi di jaabante ak moom depuis bu combat bi taxawee ba leen du lundi au vendredi dañ koy contact danoo contact ba ngeer danoo box ba ngeer moo tax lamb ji nii yàlla moo ci des mais ñun pare nan quoi waaw di ñaan yàlla defal ñun tam. li may dégg ñu naan combat bi moom mooy lasu Moussa Ndoye ci lamb daan rek bu daanoo day gën a lamb. non c'est obligatoire victoire obligatoire avec la manière te loolu lañ koy ñaanal te dina ko def incha allahu rabi waaw. jaajëf naa mais yow gis tamit Moussa Ndoye voyagé na fii toog lu yàgg bëri mu jël mbéy gi voyagé ñëw chaque jour ak entraînement yi nga xamante ni ñu ngi koy gis ci réseaux sociaux yi mu ngay entraîné met mu mel ni dafa am loo xamante ni nii da koo rattrapé si làmb wala adversaire bi moo toll noonu wala lan la. non Ndoye dafa am benn place bu mu ñàkkoon ci làmb te il est temps mu ñëw jëliwaat ko fi mu nekk nii du place am ci làmb quoi fi mu nekk nii suñu place la moom dafa war a relancer wu dem ci VIP foofu mooy place am ay ñoom Ama Baldé Boy Niang ñooy moromam mais pas ay mbéy guy gi waaw. jàpp nga la ma nga jàpp moo ko koy may. waaw fulla ak fayda rek te li ma yaakaar ne moo ko koy may moo ngi ci woon muy liggéey entraînement te nekk na ci à 100% ba sama xel dafa dal nee naa ko jour combat bi su ma la sànnee sa ngeen mu contact sax nga war a dem bëre daan waaw te ñun lu gëm-gëm boobu la ñuy demee. mais arbitre bi génn seen diggante ñoom ñaar est-ce que di ko digal mu xeex ak mbay guy gi. non déggoo ma dama ne su ko dumawul ba pare daan ko man bëgguma. su ko dumawul ba pare daan ko man bëgguma. dafa mel ne waa benn extra combat ba dégagé. ndax loolu dina yomb waaw. waaw dina yomb ndax liggéey nañ ko. waaw. kon xanaa mbay guy gi amul dara benn saa si làmb ji. mbay guy gi la laab si làmb ji mbay guy gi. amu ci dara wax ji rek la ci am. te dinañ ko baax ak moom.
loolu yaakaar naa ci open presse nag xës waaye problème am na ci le tambour major de Moussa Ndoye Weuz Diambar a ngi noonu mi ngi calmé coow li mi ngi noonu di dem Moussa Ndoye moo war a tuus sa waay sot Bawol ànd ak mbay guy gi dimanche ni tase ci jooja lamb lu xewati am na lu xewati xës lii lanati la coow li bari na ci yaraax lii lan la Moussa Ndoye ma ngay wax ñu muy waxal xanaa kii mooy maire yaraax booy seen yaram dafa tàng rek tambour major yi lii lan la ah vraiment warul demee nii warul demee nii waaye cey la tiis cey la tiis Moussa Ndoye ak mbay guy gi dañuy bëree Alpha 2 ak Caatu Mbambilor wala Yaxi Mbambilor Caatu Mbambilor daw na dem Japon Yaxi Mbambilor ñëw Alpha 2 la dajal Tëngéej Moussa ngi ca ma nga ci tambour major encore ñu koy dumal dënd ya yaraax la nekk mu gëj a am victoire gëj a bëree moom Moussa Ndoye kon defet interdit ci moom waaye tamit dajal abul dara maye mbay guy gi la mu yor mooy boorom bool la boox la dëkk dem naa ba boox dem ba reefaan dem réewu Maawo dem xombal dem tubaatul dem ndorong dem njëfun juróom-ñaari njëfun yi xarim sadio loolu rek bëgg juróom-ñaari njëfun yi Mor Kang mooy wax loolu njëfun pal njëfun caaf njëfun njaay juróom-ñaari njëfun la xarim gaañ njëfun a ngi noonu foo jaar di fa dem Bawol ba mbay guy surtout doomi Bawol yi bëri loolu jaar national Moussa Ndoye ngi lan nee na moom la Moussa Ndoye nee na moom la nee na c'est moi man la nee na moom la nee na man la mbay guy gi nanguwul de nee na man la moom la waaye bool yi nee na yow de man la boo gis bu doon moom du ko wax waaye Moussa Ndoye nee na moom la cey la diis cey la diis cey la diis cey Assane Ndiaye yaa mën a boole waa ngay raax ak bool le diis nga leen boole le 27 juillet nga ko jàppoon Moussa Ndoye feebar nga ne du ma bàyyi le 10 novembre dama koy dëggaat kenn du moom Assane Ndiaye 2004 2024 ñaar fukki at mooy caaxaan waaye boo bul gestu Assane Ndiaye bul déglu Assane Ndiaye defal rek Assane Ndiaye bul gestu Assane bul tontu bul déglu ku bul yàq day wax lu ñaaw bu leen di déglu defal rek Assane donc loo ma ko waxoon ku bul yàq day wax lu ñaaw bu leen di déglu demal rek nga doxal waaye Assane bul déglu bul tontu bu leen faale dañ lay tàggal demal rek Bawol nga jàmbaar nga yàlla na ko yàlla suturaal Assane Ndiaye ci bis bi yàlla dimbali ko ba bis bu mos a tëgg 2004 ba léegi bis bu mos a tëgg yàlla ci bis bi dàq yàlla ci bii bis dàq waaye xoolaate loolu Weuz Diambar am na ku mu génne am na ku Weuz Diambar génne de waaye kooku kan la waaw daa bëgg rek bëgg kaa am xër bëgg kaa metti